أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama di nuyu mbokku internet yi macha allah di leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ci ñoom ci ni ñuy partager vidéo yi macha allah ak ñi ñuy woo di ñu nemmeeku ñuy jaajëfal ñëpp macha allah tey nag ñu am mbégte ñëw ci benn xaatim boo xam ne day toj liggéey maanaam ci wàllu toj liggéey lay dox ci koo xam ne dañ koo takk xala na jëfandikoo lii koo xam ne dañ koo korto na jëfandikoo lii koo xam ne ay mbiram dafa taxaw ba yaakaaratul dara mu jaaxle na jëfandikoo lii koo xam ne jàpp na ne dañ koo liggéey wala ñu njabar ko wala xeeti ñaawteef buñ ko munti def ba mbiram yëpp daal di taxaw wala ay pexe ngal bum dem fenn bum sonal boppam na jëfandikoo lii ma tax jarul mu may woo wallahi lazim na jëfandikoo lii bu ko jëfandikoo rek dana ci gis tawfiix bu wér macha allah muy tegtal bu wér. liggéey nañ ko ay yoon jëflante nañ ci ak ay nit ay yoon mooy xaal yi ngeen janoo ci écran bi mu di mbind yooyu nga xam ne moo di suratul fatiha nit ki ginnaaw ba mu defee kun bismillahi rahmani rahim bind fatiha ba mu jeex li tax ma koy leeral nii nag dama bëggul ku ñuy woowaat diñ ci laajaat ay leeral ndax bari na ñu ñuy woo di ñu laajaat ay leeral ci ab vidéo te def nañ ci ay leeral amuñu yenn jot yi wax dëgg fa yàlla loolu daal lañ ciy bañ moo tax ñu koy leeral ba mu wér mooy ginnaaw ba nga defee kun def a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba suratul fatiha gi jeex bu noppee ci loolu teg ci li nga xam ne moom moo di suratul qadri inna anzalnaahu fi laylatul qadri bu mu jeex bu ci noppee teg ci suratul ixlaas moo di qul huwallahu ahad bu mu jeex teg ci suratul falaqi teg ci suratul naas bu ci nekk nag benn yoon la koy bind bu mu ci bind neexub xelam bu mu ko yóbbu ci bind benn ci juróom-ñaari yoon wala dara bu ci nekk bu ko bindee benn yoon ba noppi daa di koy raxas bu fekkee àll wala fekkee kayit la mu jëlaat beneen kayit bindaat ci xaatim bi mu janoo ci écran bi incha allah boo xoolee xaatim bi adat gi mu dajale ci digg bi da nga xam ne maanaam xaatim bu lay fankal la ci mboolem lu bàyyeekoo ci nit ak jinne ndax lim bi ci nekk mooy jàpp mboolem mbindee fi mu nit ak jinne ak lépp incha allahu rabbi bu ko jëfandikoo nii ñu ko waxee bindee ko noonu ba noppi ut ñaari liitaru ndox bu mu nee am ndoxu Evian moo gën mu daal di ko ci xooj bu ko ci xoojee maanaam benn liitar lay xooj benn bi mu bindaat beneen comme ni mu bindee woon yee ba mu jeex mu xoojaat ko ci beneen liitar bi muy ñaari liitaru ndox léegi benn litre bi moom lay xel di sangoo par guddi beneen litre bi moom lay xel di naan waaw heure bu xëyee di ci naan bee mu ciy sangu par guddi ba muy juróom-ñaari fan ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala mboolem du mu fekkoon ci yaramam dana ko fank dana ko raxas mboolem yaakaaram yu doon tas yàqu-yàqu yu ko doon dal yëpp lépp dana fanku ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi leen di ñaan ngeen abonné te way di partage vidéo yi di leen ñaarit ngeen di like vidéo yi ndax loolu moo ñuy dimbali ala kulli xaal ku ko seetaan rek mu nga ko like ndax loolu danañu dimbali lool ci suñu liggéey macha allah rabbi ngeen partage ko dimbali ci jaam yi nee naa leer na nañ amul lenn luñ ci woote waat di leerlu ku soxla woon nag ci li jëm ci istixaar bu leer nañ boo xam ne alquran ak sunna lay doon bu ñu woowee ci suñu numéro boobu suñ ñaari numéro yooyu bu mu ci woote jotul woote ci beneen bi incha allah danañ ci jëflanteeg moom bu fekkee whatsapp bu bàyyee message ci 78 bi heure bu ñu amee temps nañ ko tontu jëflante ci ak moom ak ci yeneen i xeeti ñaan wa ma tawfiqu illa billah lépp lu ci waa jëfandikoo yal na ci gis ijaaba lépp tuyaaba bu ci daanu it yal na dugg ci magasin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma tawfiqu illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah